بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا bi ñuy jàng di jàngale mooy ad-durarul lawaami' di téere bi dajale njàngum warsh ak njàngum qaalun maanaam maqra'u naafi' ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci kàddug salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di jéggulu rupture amoon na ci fan yi ay tukkeek ak xat-xati jamono waaye ñu jëlaat bind bi tàmbaliwaat incha allahu fas yéene alxames gu nekk mu di leen dikkee ci waxtu wi nga xam ni ci lañu koy defee incha allahu taala tey nag ñu ngi woon ci téere bi jël alqawlu fi l idhaari wal idgaami wa ma yalihima min al ahkaami hamz wast yàgg nañ ci lool hamz yàgg nañ ci hamza bayna hamzatayni ak tëddinu hamza ba mu nekk ànd ak istifham gaag li qaalun wax ak la yooyu dar si weesu ko bëgg nafar din ko ca fekk insha allahu taala tey ñu dugg buntu tam boo xam ni bu rëy la ci buntu ilmu tajwid waaye tam rëy la ci buntu la ca maqra naafi jàpp alqawlu fi l idhaari wal idgaami wa ma yalihima min al ahkaami ñu bëgg a tàmbale ci buntu bu bees waaye sunu aada ci buñ koy tàmbali mooy taarif maanaam xamle dëgg-dëgg lan mooy izhaar dëgg-dëgg lan mooy idgham izhaar ak idgham buñ ko itlaaqee izhaar mooy tudd araf wu ne tudd gu set ba du taqaloog moroomam du roofaloog moom te du ko fóon ko mooy xaw koo saf buñ ne roofaloog moom mooy idgham ndax ñaari ngay boole dégg lan mooy izhaar bala nga koo xam da ngay xam lan mooy idgham bala ngaa xam luy idgham it da ngay xam luy izhaar idgham mooy jël aw araf roof ko ci biir aw araf boo ne idhab bi kitaabi idhab baa mujj ci bi kitaabi baa jëkk ci danga boole baawu idhab ak baawu bi kitaabi boole gi nga leen boole ñu nekk wenn xaraf loolu mooy jëf jooju mooy idgham amaat na ci araf yu bari amaat na ci xaraf yu bari boo ne xablum min masad xablun la woon nga jël araf nuun googa mujj ca nuunu xablun ndax boo defee idgham boo defee tanwin nuun a cay mujj ci tudd nuun gi doo ko bind waaye moo cay mujj nga jël nuun googu dëxañ ko ci miim gi jëkk ci min masad mi ngi gën a leere ci ba nga ne mim masad min nuun dafa nekkoon nga jël nuun nga dëxañ ko ci biir miim gi ni mim jëf jooju moom la ñuy tudde idgham leer na mooy jël aw araf dëxañ ko ci biir aw araf boo jëlee kaye bi dugal ko ci biir téere bi nii da nga naan adghamtuhu fiihi dugal naa ko ci biir soo leen boolee nii nag kii nekk gu leer kii nekk gu leer laale wuñu fenn doon te ñoo bokk benn baat nga tuddaloonoon loolu la ñuy tudde izhaar du rek ahkaamu nuunu saakina wa tanwin rek lay feeñe waaye izhaar bi sifa amma lay jàngale kon xam nañu izhaar nag mooy cosaanu araf cosaanu baat ci xarab ci araf wu nekk cosaanam mooy izhaar atte bi alquran indi mooy atteb tajwid moo indi idgham ak mooy attey lugal arabiya moo indi idgham ak ixfa ak iqlaab waaye cosaanal baat ci arab mooy izhaar leer na kon xam nañu lan mooy izhaar kon izhaar amul sabab bu sababu luy dindi izhaar amul rek dañuy izhaar maanaam bu sababu idgham amul
sababu iqlaab amul sababu ixfa amul kon da ngay izhar moo xam dafa nekk ci biir baat bi moo xam dafa nekk ci biti baat bi moo xam baat bi ak xaraf yi wan façon xaraf la leer na dars bu njëkk toujours dañ koy jagleel taarif yi taarifaat yi pour ñu xam lan mooy idgham idgham nag moo gën a jafee xam ndax idgham dafa am ay sabab yoo xam ni moo ko tax a doon idgham moo ko tax ñu àtte idgham ba jiitu ci ay sabab mooy tamaasul ñaari xaraf yi buñ dee wenn xaraf ba noppi la ma waroon njëkk a wax sax mooy ñaata façon idgham moo am idgham bu njëkk bi mooy idghamu saghir bu ñaareel bi mooy idghamul kabir idghamu saghir moom la Naafi' di def idghamu saghir mooy nga idgham ñaari xaraf yi la ko waral mooy arafu njëkk wa daa am sukkoon idghamul kabir nag mooy ñaar ya yépp maas nga idgham ko loolu Shaatibi nee na wa dunaka idgham alkabir wa qutbuhu abu amrin albasri fihi taxafala idgham alkabir abu amrin albasri moo koy gën di def ci gaañi waaye ñun suñu sëriñ ñi ñuy jànge tey muy Naafi' di Warsh ak Hafs ñoom idghaamu saxiir la ñuy def idghaamu saxiir nag mooy idgham joo xam ni araf wu jëkk wa daa sukkoon kon charte la ca su fekkee ñaari araf yi ba nga ne izhab bi kitaab yi bu nekkoon zahaba bi kitaab yi masalan doo ko idgham ñaari araf yi dajana ni wenn xaraf waaye benn bi ñaar yëpp dañoo maas kon dañ koy jàng benn bi sukun gi mu sukun moo waral ñu mën koo dëxëñ ci ba ca des kon chartu idgham awalan idghamu saghir mooy arafu jëkk wa nekk arafu ñu sukun jàpp nga loolu léegi nag nga doog a xool sababi idgham sabab yi ba ca jëkk mooy tajaanus tamaasul mooy ñaari xaraf yi di wenn xaraf ñaari xaraf yi di wenn xaraf boo nee lahum min miim ju mujj ji ak miim ji ca topp ñoom ñëpp wenn xaraf la boo nee qul lahum wa qul lahum qawlan maysura qul lahum laam ju jëkk ji ak laam ju ñaareel ji wenn xaraf la mooy laam la te ju jëkk ji daa sukkoon topp ko ci alxuraan lu bare la waaye sart bi mooy kon loolu mooy tamaasul leer na ñaareel bi mooy tajaanus bu ñu ko doon firi ci wolof mooy xeetoo mooy xaraf wi dañoo bokk fu ñuy génne waaye bokkuñu sifa araf dafa am ñaar yu ko tënk loolu nag sawar naa moom laa gën a sawar a jàngale fi ñu bunt yi ñu toll ndax nun ay wolof lanu jàng maxaarijul xuruuf moo gën a am solo ci ñun ndax suñuy problème fa la gën a féete tajaanus maa ngi lay sabab bi idgham de mooy xeetoo mooy ñaari xaraf yu bokk fu ñuy génne waaye bokkuñu melokaan araf woo gis ci alxuraan da nga cay sàmmoonteeg ñaar fu mu génne ak luy sifaam ma jox la ci misaal xarfu taa tombe gi ñuy wax taa tombe ak xarfu xarfu ak xarfu taa ñoom ñaar ñoo bokk fu ñu génne waaye bokkuñu melokaan ba ñuy génn na gémmiñ gi mel bokkut waaye fañ jóge benn la ñoom ñaar dañoo def tajaanus nga dem ci xarfu
masalan xarfu mel ni daal xarfu daal ñu naan ko deel ak taa da ak ta dañoo bokk fuñ génne waaye bokkuñu melokaan loolu mooy tajaanus boo ko bëggee indi ay misaalam dañ ko indi comme qad tabayyana rushdu qad ta qaalat taifatun qad tabayyana rushdu min al-ghayy qaalat doo wax qaalat taifatun déedéet qaalat lu tax nga daanu ca to parce que dañoo def tajaanus ba nga war leen a boole sabab ba loolu kon mooy tajaanus dégg nañu tajaanus tey moom bii bund bi duñ jàng sax bayitu dañ koy benn bayit rek la ñuy tudd ñetteelu sababu idgham te boo xamul idgham doo xam izhar ñetteelu sababu idgham mooy taqaarub buñ ko firee ci wolof mooy dëkkandoo kii nag aw xeetam la kii da di moom muy da di kenn ci moom kii di aw xeetam kii dëkkandoo ak moom dëkkandoo nag mooy taqaarub dëkkandoo mooy taqaarub mooy fa ñuy jóge ci max rek jege ba nga xam ni di ko def di tudd di ko teqatle ñoom ñaar day jafe comme baatu id walamu id zayyana id zalamu wala id zalamu bu ci ne taqaarub bi mooy tax daanaka pour nga ràññatle ko day jafe loolu mooy taqaarub kon dégg nañu tamaasul dañ koy jàpp bu baax takk ko bind tajaanus taqaarub yett yii mooy sababu idgham waxuma la nag idghamu nuunu saakina wa tanwin loolu beneen qaayida la danañ ca àgg waaye idgham bi sifatin amma jël aw araf dëxëñ ko ci moroomam li koy waral mooy benn ci ñett yi gannaaw bu sartu idghaamu saxiir mate mooy arafu njëkk bi sukun wa ca topp doog a maas izhaar nag mooy set ci mbooleem sabab yi idgham wala yi ixfa wala yi iqlaab bu boobaa ñu war ko izhaar kon ñu jël bayit wi pour jaar ci bindub tay bi alqawlu dama doon dugg ci muqaddima alqawlu fi l izhaari wal idghami alqawlu bunta ngi njàngalee ngi bu ñuy ubbi ngir lan jàngale ca waxee fil izhaari ci izhaar mooy lan ak nuñ koy defe ak kañ lañ koy defee waaye waxul izhaar ak idgham ma nga jàngoon ci ahkaamu tajwid de ma ngay wax izhaar ak idgham ci maqra'u Naafi kañ la ñuy izhaar kañ la ñuy idgham wal idghami izhaar ak idgham wa ma yalihima ak ñi topp ci ñoom ñaar mooy iqlaab ak iqfa min al ahkaami ci ay atte defe naa ni andi nañu li ëpp solo ci taarifu idgham izhaar ak idgham wax naa la ni izhaar amul sabab ndax mooy cosaan ci baat idgham am na sabab ndax ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo wax naa la ñetti sababam wax naa la ñaari idgham yi ban la ca Naafi di def Naafi mooy Warsh ak Qaaluun kon nga xam yow sa sëriñ ban la nangu ak ban la nanguwul moom nanguwul bële boo demoon ci abi amrin nga jàng alif lam mim dalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin boo ko jàngee ci maqraam danaan alif lam mim dalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin fii wala mu ni arrahmani rrahim maliki yawmi ddin
duñ jàng noonu duñu dëxëñ arrahmani rahimi imma nga sukkoon ko ndax war caa taxaw kon da ngay taxaw wala nga maas ko war koo boole te boo commencé doo ko booleeg rahman dooni te boobaa sax doo ko xëcc da ngay wax arrahmani rahimi maliki yawmi ddin amma arrahmani rahim maliki yawmi loolu mooy abu amr loolu mooy idghamul kabir dañ koy jàngale ngir mën a teqatle ñaar yi waaye àggaguñ ci te mooy te nekkul suñu dars subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk kon dars bu njëkk baa ngi noonu ñu jàll ci insha allah bu ñaareel bi bismillahi rrahmani rrahim ya ayyuha almuzzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila